mbokk yu tedd yi ni déglu te dañu seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci Touba Mbakke ci kër sang bu sell bi Serigne Mbakke Madina jàkkaarloo ak njaboot gu sell gi di Serigne Jili Mbakke ak Serigne Murtada Mbakke ñu teewal fi mboolem njabootu Serigne Mbakke Madina gépp waaye jàkkaarloo ak Serigne Fallou Dieng mu teewal fi mboolem njabootu maam Cheikh Issa Dieng jàkkaarloo ak Serigne Ndiaga Thiey bu Thiès mu teewal fi mbooloo mépp seen xel dana war a dem ci bisub alquran bis bu màgg bis bu ñu baaxoo woote at mu jot muy màggalu Thiéyène Jolof bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram jaar ci Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Mbacké Madina Serigne Abdou Latif Dieng xalifa maam Cheikh Issa Dieng waa fédération Islaahu Daarayni di kuréel gi lëkkale mboolem njabootuk Serigne Mbacké Madina ci njiitul Serigne Cheikh Gaynde Mbacké soxna maam Ami Mbacké Qahira ak Serigne Ndiaga Sey ñu koy woote di ko fàttali mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu war a doon nag fukki fan ak juróom ci weeru février 2020 ca Touba Thiéyène Jolof. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi yëkkati sunu kaddu ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina muy fàttali bis bi ci mboolem fu jullit mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew sëriñ bi nee na mi ngi la ko yëgal te di la ko fàttali rawatina mboolem taalib yi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim ak mboolem seex yi sëriñ Touba yëpp di tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem buntu kër Cheikh Moustapha yi sëriñ bi mi ngi leen di woo ci màggal gi. li dale ci soxna Faati Dia ñu mag ci mboolem njaboot gu jigéen gu Cheikh Cheikhul Khadim gi ba ci soxna Maymunatu Suxra sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ci màggal gi di leen ko yëgal ak mboolem seex yi sëriñ bi yëpp bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn bàyyiwut ñenn mi ngi ci woo ñëpp di seenu teewaay ca bis ba di leen xamal ne mook taalibe yi ak jullit yëpp moo ko fas yéene àndandoo ak ñoom ci foofee ca Thiéyène Jolof. maa ngi yëkkati sama kaddu ci turu Islaahu Daarayni fédération nationale bu sëñ Mbacké Madina bi ëmb daayira yi ci bitim réew ak bi ci biir réew mi sama kaddu nag kaddu gu woote la ki ñu jiital ci woote bi mooy Alaaji Cheikh Kane bi nekk Thiès ñu ngi koy woo ñu ngi woo ci département Mbacké sëñ Mor Talla Lo di woo ci biir Touba sëñ Cheikh Lo daayira moom it ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom Thiès ñu ngi woote sëñ Mbacké Fam Dakar sëñ Mbacké Gueye mi jiite fédération Dakar bi Kaolack ñu ngi woo sëñ Mbacké Faye Tamba sëñ Mbacké Gueye ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom Thiéyène ñu ngi woote Serigne Gueye muy chef de village moom it mu waajal boppam waa Louga ñu ngi woo sëñ Pape Codé Lo sëñ Omar Sey ñu ngi woo Mbour Baye Birane Sey ak waa Looyeen yëpp ñu ngi leen di woo Njende ñu ngi woo sëñ Baara Dieng moom it mu waajal mbooloom ni mu ko faral di defee waa Italie ñu ngi woo sëñ Kang Silla moom it mu waaj waa Portugal sëñ Malick Gueye ak sëñ Mbacké Sarr ñu ngi koy woo waa Espagne ñu ngi woo sëñ Mbacké Bey Gambie ñu ngi woo sëñ Modou Faye Mali ñu ngi woo Alaaji Mbuub maanaam daal bàyyiwuñu kenn ci Sénégal. ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu sëñ Abdou Latif Dieng mi xalifa Cheikh Issa Dieng ci kaw suuf ak ay rakkam yëpp yu góor ak yu jigéen ñu ngi leen di ak ci digal sëñ Cheikh Mbacké Madina mu sëñ Cheikh Mbacké Madina di ñaan mu yàgg fi loolu tamit ak borom Touba. ñu ngi woo képp ku aji ci kër Cheikh Issa ak noo ci mën a ajoo wala ngay ab seex wala ngay ak taalibe bi ñu ngi woo tuntu Kajoor gépp ndànd ak li ko wër ci njiitu sëñ Ibra Dieng di woo daayira Cheikh Issa yi nekk Dakar yëpp di woo daayira Cheikh Issa yi nga xam ne ñoo nekk Mbour ak tund Xabaan di woo daayira Cheikh Issa yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Gossas tund Njenne Lagan wépp ak li ko wër ci njiitul sëriñ Basiru Dieng maa ngi wax ci kàddu sëñ Baara Dieng nee na mi ngi koy yëgalit day fédération maam Cheikh Issa Dieng bi nekk Italie ci njiitul sëñ Sidi Diop ak sëñ Taalaka jëwrin ñoom nga xam ñoom la sëñ bi joxoon ndigalul liggéey kër soxna Mariama Diop gi ci Thiéyène Jolof ñi ngi woo fédération maam Cheikh Issa Dieng bi nekk New York ñi ngi woo waa Brésil waa Argentine ñëpp ñi ngi leen di woo sëñ bi daal nee na képp koo xam ne ci kër Cheikh Issa nga aju wala ka nga aju ci kër Cheikh Issa mi ngi lay woo di la jox ndigal nga ñëw Thiéyène Jolof ñu ànd màggal gi fàttaliku suñu maam ju tedd ci fa nekk muy soxna Mariama Diop nga xam sëñ Touba ko fa andi woon di wax ci kàddu Touba Louga Lo Touba Louga nag bu ñu koy tudd rek ku mel ne Baye Ndiaga mi di doom sëñ Codé nekk fi ak sëñ Yaaram Sylla ak sëñ Mouhamad Diop ak sëñ Cheikh Mbaye Sylla ñoo fi ànd teew waaye te kilifa gi ñu jël ko ci sëñ Pape Codé Lo sunu moom yàggal fi ak Baye Ndiasse Mbodj ak sëriñ Mor Sey di wax ne ñun waa Louga Thiéyène ni ñu koy soññee naka daan soññee ci ndigalu sëñ bi ñu xam ne le 15 février bi ñu incha allah ñu ko fas yéene waaj tudd nag sëriñ Jili Mbacké mi nga xam ne moo nekk ñun ci réseau Louga ñu fas yéene waaj ko
ànd ko bu dee soxna ñu yaa màggatal ànd ak wooyu soxna yëpp ñu ànd ak sëriñ Jili Mbàkke sëriñ Jili Mbàkke nag bu ko defee ànd ak kilifaam gu tedd di sëñ Mahamadan bu nekk lu ko nekk fa deltu sëriñ Touba ci jege ko lool ak njabootu sëriñ Xadim nga nekk lu ko gépp bàyyiwul kenn góor jigéen mag ak ndaw ci ndigal suñu waajur yooyu nga xam ne ñu yónni mooy kilifa yi ñu yónni ñun waa Louga daal façon suñu jàpp suñu képp lay kàttan façon ñu taxaw suñu képp lay kàttan ba am ci mbégum sëñ bi am ci mbégum sëñ Cheikh Bambali. ci kàddu Baye Serigne Gueye chef de village bu Thièyène Jolof mu ngi leen di fàttali màggalu Thièyène Jolof di ñuy waajal le 15 février 2020 nee na mi ngi ci woo bépp jullit bàyyil kenn xanaa di fàttaliwaat rek ne ñëw Thièyène war naa yitteel képp kuy wut lu baax tey bëgg lu baax ndax diirub sëñ bu mag bi di fi nekk suñu mag ñu baax ñi fa daan yittewoo dem lool ci ay conditions yu metti waaye téewul ñu daan jaayante di daj loola ak loola ngir fekki sëñ bi mag ba foofa kon tey bu ñu amee ak jàppandal ñu di fa woote bis bu mel nii ñu mën faa dem ci anam bu mucc ayib ci lu dul benn loraange ñun ñëpp war nañoo def pas-pas am pas-pas dem fekk ji bis booba wut fa la fa mag ñi daan wut te bu ñu amee pas-pas booba man ko am nañ ko daan amee ñoom kon nee na mi ngi ciy woo ñëpp bayul kenn xanaa di fàttaliwaat rek war may dëkk ba képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga sàmmanteeg moom di fàttaliwaat itam ne Thièyène Jolof mi ngi ci région bu Louga département bu Linguère commune bu Boulal bu dee ki jaaree Touba yoonu Daara Jolof bi lay jël bu ñëwee ba Daara day wëlbatiku jëm si Boulal bu ñëwee ba Boulal dana fekk foofu tableau bi ci wetu gànnaar gi digganteem ak Boulal war a toll ci 17 kilomètres bu dee ki jóge Louga itam yoonu Linguère bi lay jël rek mooy jëm Daara ba tey bu ñëwee ba Boulal dana fekk foofu tableau bi ci wetu gànnaar gi. di wax ci commission organisateur ñoo ngi leen di woo bépp région boo xamante ni membre bu organisateur ma nga fa ñoo ngi lay woo départ bi alxames le 13 ci buntu kër Serigne Mbacke Madina bu fekkee ko jigéen Louga la te nga xam ni Louga lay bàyyi ko nañ dajeeg moom alxames fekk ko wala mu fekkoon fa la ñu fekk ko fa ñi ngi woo nag képp koo xamante ni jàpp na liggéey bi ñor na ko mu bokk ci organisateur te bindu ci ñu xam ni 9h dana fekk ñu départ suñ demee lañ fa war a def ñu def ko fa xanaa kay la cay topp mooy dëkk ba bari suuf gu bari suuf boo xam ni soo duggee ca kër ga boo dikkee na nga am foo am na foo xam ne parking lañ ko def danañ fa gaare oto ya ngir ku ñëw ñu ni la gaaril fii nga mën faa gaare beneen bi ci topp mooy ñoo ngi woo képp koo xamante ni nekk na ci fédération nationale bu Serigne Mbacke Madina bi mu teel a ñëw ñu def lañ fa war a def ànd ca liggéey ba Serigne bi yéwinu bu nee Thièyène nag ñëpp seen xel dem ci sëñ Touba ak juróomi yam fa def ak la mu fa def waaye ñëpp seen xel dem ci sëñ Mbacke Madina mi nga xam ne nii moom la ko Cheikh Abdoulaye Mbacke jébbaloon kon Thièyène moom la ñuy woote bëgg ñëpp ñëw bu nee Thièyène it ñëpp nekk ci seen xel nekk ci sëñ Cheikhum sëñ Mbacke Madina mooy woo ñëpp nee na bu neexee yàlla dana teew yi kon ku sam xel ma sa dem ci Thièyène rek na nga ñëw nu ne noo ngi woo transporteurs yi yëpp nag bu benn nañ yombal paas yi te def ndànk ci yoon wi ndax yoon wi baaxul boo jógee yoonu Louga dafa bari pax boo jógee yoonu Daara am na ay pax kon transporteurs yi leen def ndànk ci yoon wi bu ñuy ñëw ngir ñu bañ a indi benn jafe-jafe noo ngi woo waa dépannage gratuite ñi nga xam ne ni ñooy dépanner oto yi te di leen te kenn du fay noo ngi leen di woo di leen sant ndax gis nañ daaw te taxawaay defar nañ fa lu ne moteur ak lu ne waa dépannage gratuit def nañ ko fa kon noo ngi leen di woo kon daal noo ngi woo ñëpp rek waaye sëriñ bi nee na bu neexee yàlla ku ñëw fa nga koy fekk. ɓe fulɓe on calminama no fewi on juurama aɗon nodde maggal Thièyène ngal mbaɗaten hitande foof hikka noon ɗum tengte balɗe 15 février inchallah to Thièyène Jolof so ɗum yawti heɗen noddi ɓiɓɓe fulɓe ɓe foof kalaɗo pullo wawi won eɗen ɗum nodda no fewi ha tengte dograne foof e kalaɗo ɓiɓɓe pullo wawi won e nder aduna e foof ha tengte nder Sénégal eɗen ɗum hen noddo e konngol ceerno men Serigne Gueye o yamri wonde yo en noddu ɓiɓɓe fulɓe foof wadde on noddama onon foof bel garon e maggal Thièyène he wassalamu aleykum wa rahmatullah bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu kañ la fukki fan ak juróom ci weeru février 2020 ca Thièyène muy màggalu Thièyène waa fédération Islaahu Daarayni waa kër Serigne Mbacke Madina di ko yëgal ñëpp bis bi nag bu ñu xëyee des na fa amal jàng alquran ak xasida ak bernde ak ziyaar bu ñu demee ba 19h nag ci la ñuy amal cérémonie bi bu ñu demee ba benn waxtu Serigne Mbacke Abdourahmane de borom xam-xam bu ñëpp xam dana fa amal waxtaanu diine bu am solo bu àggale nag Serigne Fallou Ndiaye bu xombal ak mboolem jàngkati kër gi fanaanee jàng ba bët set Serigne bi ma ngi séentu ñëpp di sant ñëpp ci li weesu wan te ñaan ku ci teew yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu